Madame, il faut répondre après Michel Bénémès. Ñu wax olof hein? Ok, il n'y a pas de souci. Maintenant, je vais devoir peut-être passer la parole à un de mes collaborateurs ici présents qui voudrait vraiment ajouter Souleymane Ndao parce qu'il a un mot à dire par rapport au cas de transfert. Vous savez, les cas de transfert, on peut vraiment en faire un débat national. Donc, Souleymane, vous avez la parole. Donc, vous répondez à la question numéro 2 et je reviens maintenant à la question numéro 1 et à la question 3. Merci, Matar. Nous je pense que les bagailles, en fait, ndax 2014 2017 il y a plus de 600 000 personnes qui ont été ci électorat bu Yeumbeul Sud. 6 000 personnes de 2014 à 2017 te boobu moo nekkoon candidat PDS départemental donc dafa bëggoon nekk député donc électorat boobu kon bagay moo ko fi def te depuis 2017 ba léegi li ci yokk année wala par 2 ans motul 1000 ba mat 2000 personnes donc bul wax waxi transfert parce que dafa yem nit ñi il pense que moom nit ñi moo leen moom ba bu toogee ci rajo yi télé yi lu ko neex lay wax nit ñi transfert lépp la nga xam ne moo ci def Yeumbeul Sud parce que moom moo yor résidence yi moo yor lépp lu mu ci deful keneen def ko ci buñ nee intercoalition parce que fi ñu jógee parce que dañoo liggéey parce que moom daa fenn waa Yeumbeul Sud ndax moom du wax dëgg nit ñi moom bu ñu ñëwee ñu nga ñu plus de 4000 ñu ñëw tey ba 800 voix xam ne tey waa Yeumbeul bàyyi nañ ko parce que xam ne maire ba nga xam day kàcc day fen te du wax dëgg la donc waa Yeumbeul tey comprendre nañ jowu Bara Gaye te waa Yeumbeul xam nañu waa Yeumbeul bu ñu soxlaa population bu soxlaa Bara Gaye du leen faale day ñëw bu soxlaa fen leen delluwaat ba mu soxla waat leen ñoo feyal leen Yeumbeul Sud nag loolu la comprendre ci Bara Gaye moom moo tax écart de voix yi benn bokk yaakaar mën ko am parce que dañoo liggéey sur le terrain je pense que bu fi nekkee jëfu moo tax muy wax transfert ñàkk yooyu kooku ay wax ya nga xam ni waxul dëgg. Merci beaucoup. Bon, je pense que merci beaucoup Gilles par rapport aux éclaircissements que vous avez apportés. Maintenant, je reviens vraiment à la question numéro. C'est-à-dire, comment nous avons fait pour réduire l'écart qu'il y a entre non, vous savez, wax naa léegi ne élection locale yi ñu jógee ak élection législative yi 6 mois moo dox ci diggante bi juróom benn weer ku xam élection xam politique xam ne dabu ñu gagné la ci diiru juróom benn weer nga liggéey ba ñëwaat réduire écart yombul donc loolu abnégation ak dëggu ak ñeme terrain bi moo ko waral ñu leen wax ne leen le ministre Amadou Hott honorable Modou Mbène ak waa Benno Bokk Yaakaar bu leen fàtte ne défaite dafa metti mënoon nañu ne dañu ñoo gagné rek nañu toog mais dañu ne ñàkk bi ñu ñàkk du tax ñu ñànki parce que dafay mel ni kon Yeumbeul seen électorat rek lañ bëgg alors que ñun Yeumbeul dafa am benn pacte bu ñu signé ak ñoom muy liggéeyal Yeumbeul ñu dem continuer action sociale yi ñu doon def ñu continuer ko tabax jàkka yi ñu doon def ñu continuer ko dimbali formation jeune femmes yi ak femmes adultes yi ñu continuer ko utal ndaw ñi emploi ñu continuer ko ñi amul permis ñu utal leen permis projet maanaam yi ñu tegoon avant ñuy dem élection locale projet yooyu aussi le ministre Amadou Hott avec son équipe daf ko continuer beneen aspect bi mooy dafa jël temps am dem ci jeunesse bi wax ak ñoom dem ci jeunesse bi aussi parce que il faut ñu xam ne aussi élection locale amuñu woon temps pour faire comprendre à la population yëmbaloise lan mooy suñu projet Yeumbeul bu bees donc dañoo amoon benn suñu marge de manœuvre dafa xawoon a xat donc dañu ñëw rek ci continuité bi maanaam ñun li ñu tàmbalee dañ koo continuer donc ci élection yi am nañ temps le ministre Amadou Hott gën na ci jeunesse bi gën a dem ci femme bi gën a jege population yëmbalois bi saafante ak ñoom wax lan mooy projet Yeumbeul bu bees ak fan la bëgg a jëmale Yeumbeul ak fan la ko bëgg a jëlee Yeumbeul ak fan la ko bëgg a jëmale te je pense que loolu la waa Yeumbeul waa yi comprendre
loolu la majorité de la jeunesse comprendre ba tax tey jii ñu adhéré ci projet le ministre Amadou Hott avec et le Benno Bokk Yaakaar ba tax tey jii ñu votel ko massivement te ñuy tatee les cas de transfert de Bara Gaye Yeumbeul Sud dañu koy gagné. yéen ay journalistes ngeen am na loo xam ne kenn du leen ko jàngal vous êtes des hommes de terrain centre yi am ci Yeumbeul yëpp escroc yi fa daan am xam ngeen ko bu ñu demee ba Afia ñu yëkkati Bara Gaye ba ci kaw doot ci suuf kon ngeen xam ne y a un travail de titan qui est fait bu ñu demee ba Ababacar Sy ñu yëkkati Bara Gaye ba ci suuf ba tànk yi di weex doot ci suuf ngeen xam ne y a un travail en amont qui est fait. Madi Ndiaye. Madi Ndiaye. bu ñu demee ba Madi Ndiaye bi nga xam ne ma wax leen transfert yu bari parce que Bara Gaye dafa daan def ay transfert mais transfert yu bari daaw ko def ci yeneen centre yi daf ko doon concentré ci Madi Ndiaye parce que foofu la doon def ay nervem pour mën a sécuriser votam mais bu ñu demee ba Madi Ndiaye yéen ay journalistes ngeen bu ñu demee ba Madi Ndiaye ñu yëkkati Bara Gaye ba tànk yi feeñ ñi waaj a doot ci suuf kon ngeen xam ne y a un travail vraiment qui a été fait vraiment je vous remercie. maintenant avenir politique u Amadou Hott dinaa leen wax benn affaire le ministre Amadou Hott bi ko président Macky Sall di jël. Donc pour revenir à la troisième question qui consiste à savoir est-ce que le ministre Amadou Hott étant battu, je vous dis que le ministre Amadou Hott n'est pas battu. C'est le Benno Bokk Yaakaar. Voilà. Et que le ministre Amadou Hott avenir politique am pacte bi mu signé ak Yeumbeul weesu na politique. Si il a une vision au-delà de la politique. Et que le président Macky Sall bi mu koy jëlu ko ngir politique. Le ministre Amadou Hott baaxam sax wax dëgg yàlla baaxam sax moo ñëw ak gis ñun ni ñu sonné ci terrain moo tax mu ñëw di ñu jàppale rek. Mais la politique du fin en soi pour le ministre Amadou Hott. C'est un technocrate. tey jii bu fi jógewoon ministre dañ koy xëccoo. maintenant ñun xamuñu li ñu yor xamuñu woon sax laay wax parce que Yeumbeul léegi yeewu nañ xam nañ li ñu yor de les Yeumbeullois sont surtout la jeunesse ils sont extrêmement avertis maintenant ak ñoo xam li ñu yor léegi dañoo bëgg Amadou Hott xam nañ ne l'homme idéal c'est monsieur le ministre Amadou Hott pour Yeumbeul. Ma question est de savoir, présentement, vous êtes en point de presse pour répondre à la tête de liste de Yewwi qui vous a battu. Mais est-ce qu'il n'est pas en train de vous divertir après vous avoir quand même après vous avoir fait gagner donc pour une large victoire donc successivement ici avec les deux événements qui sont passés, à savoir les locales et également les législatives. Autre question, est-ce que vous avez froidement analysé la défaite? Qu'est-ce qui est à l'origine de votre défaite? D'autant plus que même si Amadou Hott qui disait que voilà, il y a des avenants qui sont en train d'être réglés pour quand même changer le visage de Yeumbeul Sud, Yeumbeul Nord et Malika et entre autres, qui ne sont pas encore effectifs. Mais est-ce que vous avez froidement analysé ce qui est à l'origine quand même de ce débat, parce qu'on sentait vraiment que les gens commençaient quand même à nourrir un espoir avec tout ce que le président avait vraiment promis pour le département de Keur-Massar. C'est ça ma question. Merci beaucoup, monsieur Thiam. Donc, juste pour répondre à votre question, nous n'apportons pas une réponse à Bara Gaye, mais nous apportons des éclaircissements. Xam nga yow la du man àggu fa yow la du man àggu fa te comme ñoom dañoo nekk ci divertir ak manipuler c'est normal que ñu indi ay éclaircissement répondre ñu Bara Gaye parce que Bara Gaye taxuñoo jóg mais nag comme dafa wax jëmale si ñun ñu indi ay éclaircissement par rapport ak loolu. Maintenant vous avez parlé aussi est-ce que nous avons analysé froidement la défaite? Je pense que analyser la défaite depuis les locales
moo waral tey jii ñu am escorte bi ñu am nee naa leen 4000 lañ jógee jëm ci écart wu 800 4000 moins 800 ça fait combien d'écart combien plus de 2000 et quelques 3000 et quelques donc ñun dañuy avancer moom il régresse c'est ça en fait la réalité ça c'est-à-dire la réalité du terrain c'est ça nous avançons mais lui il régresse donc monsieur Thiam jàpp nañu ne ñun en termes d'électorat ak politique ñun jàpp nañu ne nous sommes en train de faire des efforts il faut ngeen xam benn affaire ñun depuis 2014 yoruñu Yeumbeul ñun tant que opposition lañ taxawee Yeumbeul on est en train de faire tout pour jël mairie bi te boo xoolee écart bi amoon en 2014 nga ñëw élection yi di weesu locales yi ak élection législative yi nga xam ne mais y a un travail de titan qui a été effectué et ça aussi il faut le saluer et le reconnaître à sa juste valeur je vous remercie. yéen baal ma dafa am li ma leeral yi ma si bëgg a c'est bon. Ibra, on vous avait demandé d'être là à midi. Il est 13h37. On va encore prendre une dizaine de minutes. Et puis vous terminez. Ibra, y a pas de souci. Allez-y. fais l'effort de te lever. Ibra, allez-y. Vraiment la question mooy on a constaté dans la commune dans l'arrondissement de Yeumbeul Yeumbeul Nord et Yeumbeul Sud benn augmentation d'électeurs yoo xam ne mën na ko xayma ci plus de 5280 électeurs yoo xam ne additionné wu na ci diggante élection locale yi ak élection législative ci 6 mois ñu gis ni aussi gap ñu comparé par exemple Yeumbeul arrondissement de Malika gis nañ aussi plus de 2000 électeurs yoo xam ne ajouté nañ ko fa terewul ci biir commune bi ba tey écart bi mi ngi def tey gis nañ ay cartes en souffrance yi nga xam ne moo nekk ci commission yi ñu ngi koy xayma plus de 7000 cartes yoo xam ne ñoo ngi fa tëdd nii jëliwul leen kon est-ce que tey yéen jot ngeen pour gëstu xool 5000 électeurs yooyu ñu additionné ci biir fichier bi fan la jógee ak gis nañ ay cas aussi jour vote bi ñoo xam ni da leen a jàpp ñu yor ñaari carte électeur yoo xam ni kenn ki nee na kii moom ma ko jox ñoo xam ne ñu pare seen biir ñu pare ci yéen jógee fi beneen commune yooyu cas yooyu fee yooyu yan explication ngeen mën a si loolu. jërëjëf Ibra je pense que laaj nga question bu jar a laaj te aussi je pense que di ñu may nga ñu tey jii benn occasion ñu leeral tey jii opinion bi nationale et nous prenons aussi les Yeumbeullois en témoin 5200 yi nga xam ne moo yokk ci fichier bi wax nañ ko léegi li ko waral ñun ci kaaw Yeumbeul lañu wax Yeumbeul Sud transfert yi Bara Gaye def mooy joxe résidence. di joxe résidence di def lu ko neex ba pare Bara Gaye dafa xam ne dinaa leen wax lan moo tax mu profité ci conférence su bi Yewwi doon def pour wax loolu parce que xam na ne ñun dañuy tenir benn conférence de presse pour def suñu bilan ba pare leeral jëf yu bon yi mu def moo tax mu jël les devants moom yëg na ne dañuy def point de presse yëg na ne la Benno de Yeumbeul dafay def Yeumbeul Sud dafay def conférence de presse moo tax mu njëkkantu information am na ko bu yàgg maintenant lan moo tax tey jii plus de 7000 cartes des ci commission yi yu bari desuñu ci commission yi dinaa leen wax lan moo tax ce sont des cartes qui ont été récupérées par le maire Bara Gaye et son équipe téye ko parce que dañoo jàpp ne Yaay Matar Thioune mii bu ñu demee ci commission bi xool Yaay Matar Thioune la ñu xam ne Yaay Matar Thioune mii de facto Benno lay votal ñu téye ko. ba pare votaloo ko ay nit. donc Ibra jox nga ma occasion tey jii ma wax loo xam ne il fallait Sénégalais yi xam ko donc loolu moo waral tey jii yeneen carte yi ñu bari gisuñu seen carte te li gën a garaaw mooy ñu si bari bu ñu demee ci commission bi gisuñu seen carte dañuy dem ci commission bële mais bu ñu wootee au niveau de la DAF dañ na leen effectivement sa carte mu ngi Yeumbeul Sud nga dem Yeumbeul Sud centre monsieur Anta Diop nga dem centre monsieur Anta Diop fii ba suba doo ko gis te boo ñëwee da ngay gis sa tur ci fichier bi mais pour nga gis sa carte c'est tout un problème parce que Bara Gaye ci ay maguyam moo tax tout le temps ñun Benno si on refute ne Bara Gaye du maire Yeumbeul parce qu'il n'a jamais été
élus par les Yembalois, nous avons nos raisons. Peut-être vous les journalistes, voilà, peut-être le monde extérieur, maintenant nous avons dañ ko soxare wala dañ ko bañ. Tel n'est pas le cas parce que nous avons des informations de taille yoo xam ne yu war a mën a tax ñu xam ne Bara Gaye de 2014 ba fii élection bu ñu def Yeumbeul daf ko ñàkk bu ko gañee illégalement la parce que ci ay fraude la ci ay sàcc la ci ay njuuj njaaj la. Bara, c'est bon, vous êtes satisfait ou bien? Non, bonne explication ngeen joxe cas yi jàpp. Non, c'est des cas yoo xam ne man mënuma ci wax parce que vraiment gisuma kenn ku ñu jàpp mënuma ci wax. Je suis désolé. Non, mënuma ci wax parce que man musuma gis ku ñu jàpp. Je suis vraiment désolé. C'est bon, hein? Donc vraiment nous vous remercions hein, la presse. Nous vous remercions et vraiment nous remercions également toute l'équipe. Vraiment tous les partis politiques de Benno Bokk Yaakaar ici présents. Vraiment merci beaucoup.